sumtu noppi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan santaane noppi ndax nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal te yomal xiyam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet soog a daanu ci safara soog a daanu ci xootaayi fa mu jëm te loolu wax rek ko te xam ngeen ne rambaaj ci wax lañ koy defee wax lu la wóorul ak fen ak ngiñ ci loo xam ne lii du dëgg ak yooyu yëpp ak fàtte yàlla ngir werante ak ngir coow loolu lépp wax a koy indi loolu moo tax noppi bokk na ci li aar xol ba nga xam ne ayib yu bari du ca dugg am na wàlli yoo xam woo xam ne bi mu tàmbalee digal taalibeem daf na ko dil wax tuuti sa waxtu sa njàpp tojee nga jàppaat daf ko bëggoon a xamal yoonu yàlla mu tàmbalee ko foofu kon noppi dañu ne bu wax rafetoon ba di wurus itam noppi ba rafetoon ba di xaalis it noppi di wurus nga xam ne kon da nga noppal malaayika yi nga xam ne loo wax ñu bind ko te yomal xiyaam lépp loo waxoon da nga ca jaar bala yomal xiyaam itam bàmmeel boo ci duggee lépp loo defoon ak loo waxoon da nga ko bind te da nga ko waxaat te kon dana doon coono nit ci wax nit koo xam ne dafa bari wax kon noppi ngëneel la loo xam ne beroo koy maye su mooy noppi gannaaw noppi mooy xiif bu digg doomu mooy ñàkk bàyyi reggaay ndax reggaay day indi lëndamaayu xol day toxal leeri xol day wàññi leeri xol moom reggaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram ndax nit ki bu reggee rek nelaw wala fo mooy daldi nekk ci boppam te bu dëkkee reggaay deretam day daldi tal te bu deretam talee nelaw daf koy yomb te itam leeri xolam day daldi woyof day daldi doyadi moo tax ñu sopp lekk gu yem ak soyal ko day leeral xol day dimbali nit te itam xiif am ngeen ne faral naa koy misaal naan ci misaal dañuy wax ne suñu borom bu mu bindee bakkan ngir xam le nekk bakkan moom xiif rek la gën a ragal bi mu bindee bakkan daf ko ne yow yaay kan maay kan man maay kan bakkan ne ko yow yaay yow man maay man suñu borom dugal ko ci safara ba muy juróom-ñaari fan dellu ko dugal ci safara ba muy juróom-ñaari weer ñaari ay bés juróom-ñaari weer bi ci juróom-ñaari at yépp bakkan di tontu lam tontu woon rek bi mu ko xiifalee juróom-ñaari waxtu rek bi mu ko laajee mu dal di wàcc dal ni man maay sa jaam bu xeebu bu suufe bii yow yaay borom bu sell bu tedd bi mu dal ne ko yow kon sa notukaay mooy xiif kon xam ngeen ne aljuu tawilu bu digg doomu bokk na ci yi gën a rafet te bokk na ci kenn yu tasawuf te ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee ndax daana fab doj teg ko ci biiram yeew ci kaala gi ba mu dëgër ngir xiif ba nga xam ne du mën a taxaw ndax xiif te itam gannaaw moom daana toog ñetti fan kadir du takk ci këram nga xam ne tàndarma ak yeneen yu woyof rek lay lekk te bu daan lekk itam du weesu ñetti tib te ñetti baaraamam ñii lay lekke xam nañ ne kon lekk bu néew bokk na ci li nga xam ne ahlu tasawuf fonk nañ ko te loolu kon ci yonent bi la dal di jóge as-saharu mooy fokk bokk na ci fonki tasawuf mooy guddi gi ngay julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay ngay xalaat yàlla wala ngay xalaat sutra yu bàmmeel wala ngay xalaat mbirum xam-xam wala mbirum jaamu yàlla wala ay masala ni ki imam Malik daawoon def yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne sa kii tasawuf la kon fonk yooyu nga xam ne bi ci mujj mooy ragal yàlla bi ci biir ak ci bitti bu nu ne yooyu bidaa la te lu ci nekk ñu jëlee ko ci hadis yu wér saaba yonent bi daan ko jëfandikoo saaba yi daan ko jëfandikoo ku ne bidaa la xamuloo luy bidaa kon tasawuf xaajul di jóge ci bitim réew ñëw ci lislaam déedéet alxasan albasri bi nga xam ne ci moom bokk na ci yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar dañu ne dafa gisoon juróom benn fukk ci ñu xare woon Badar te ci ñooñu la royee tasawuf moom la tasawuf jógee ba jaar ci Sayyidina Junayd bi nga xam ne ñooy moom la ñu tuddee sayyidu taifati ak tasawufiya as-sufiya moom Sayyidina Junayd bi moom moo doon taalibe alxaarisul muhaasibi kooku nga xam ne ba tey taalibe alxasan albasri la woon moom Sayyidina Junayd bi moomu xam ne dañu ne mooy sangub ahlu tasawuf bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a am solo ba ñi nga xam ne ñoo bokk ci xarfi yoon yooyu ma doon wax nga xam ne dañoo bari weddi lépp loo xam ne ñu ne yonent bi daawu ko def sax naw nañu Sayyidina Junayd moom ba mosuñu koo critiqué mukk mel na ki Ibnu Taymiya mosula critiqué Sayyidina Junayd mukk mosula critiqué Cheikh Abdul Qadir Jilani mukk mosula critiqué itam koo xam ne kii deme na alxaarisul muhaasibi ñi nga xam ne daal ñoom la gënoon a dal ci seen kaw mooy Muhyiddin Ibnu Arabi ak Ashibli ak ku mel na Ibnu Sab'in ñooñu la daan faral dal ci seen kaw di wax ne dañoo dugal ci lislaam lu ci bokkul te loola itam du woon loo xam ne lii dafay